asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaw vidéo wu El Cheikh bi moom seetaanoon naa ko yàgg na mais wax dëgg yàlla man nag jàpp ma woon ne lu sérieux la ci moom li mu doon wax dama jàppoon ne kii yaramam dafa tàng muy wax xëy na balaa yàgg mu génn ci li muy wax mais moom dafa mel ni affaire bi daf ci dëgër dafa mel ni ko samp sax ab diine bu bees waaw man nag loolu moom xaw na ma jaaxal ndax man ay vers 2017 laa njëkk a seetaan benn vidéo wam mu di ci wax bay wax ne am na maqaama boo xam ne moom yàlla jox na ko ndigal bis ni tey weeru koor moo koy jàpp fu ko neex ci at mi weer wu mu tànn rek ne moom la yàlla weer woowu lay validé mooy nekk weeru koor ba ku ko weerul sax doo am woor fekk ñu tombé ñu am benn conférence man ci laa ci njëkk a wax mais dañ ko doon ree parce que dañ jàppoon ni kii li muy wax nii du waxu nit wérul bon encore yaram wee tàng mu di ko wax mais da ciy génn balaa yàgg ndeke moom lu sérieux la ci moom lu dëggu la waaw di ci woote yu kenn xamul tabax ko rek mu mel ni benn diine bu bees ma ne lii nag mi ngi dugg rawatina bi ma gisee macha allah ñu jaajëfal oustaz Makhtar Sarr di ci def taxawaay bu am solo ñuy gën a venger wu ci kawam nga xam ne kon ñii li ñuy def dafa sérieux ci moom te bari na ndaw ñu ko ci topp te gëm ko wallahi ñi ngi tooñ mag ñi ñi ngi tooñ yonent bi ñi ngi tooñ diine l'islam parce que ñi ngi koy waxal loo xam ne nii amul man bu ma ko dégloo muy wax sama xel yëpp te la borom kifaaya waxoon rek lay def waa xasrati maata tariqu uli nuha wa qad iddaaha fajirun an fajirin mu ne wuy man woo naa sama njàqare woo naa sama tiitaange waaw maata tariqu uli nuha yoonu góor yàlla ya deena waaw bu dee genre El Cheikh gii ñoo fi des di woote kàccoor yi di donnante ku woote ba wàcc keneen jël semaine bu ne wala weer wu ne rek nga tekki picc mu taxaw woote maay xutbu zaman bi waaw man maay xalifatullahi fil ardi waaw maay limaamul mahdi wa qad iddaaha fajirun an fajir moo tax mu ne góor yàlla yi am nañ lu leen naqari parce que rey nañu seen yoon yi xarru suxru fi ziyihim ahlal hawa nee na war nañu nitu bànneex xam nga nit ñi daf ci am ñoo xam ne luxe la ñuy jaamu luxe ñoom lu rafet lu neex ñooñu la ñuy nax ci lan suxru fi zayihim oto bu rafet kër gu rafet parce que am na ñoo xam ne luxe la ñuy jaamu su ko defee ku ko gis ne affaire bi yàlla la ndax ma ngay avancé ndax ma ngay gën a yokk xaalis baa ngi gën a bëri taalibe yaa ngi bëri oto baa ngi bëri waaw dëgg la luxe bi de am na moom taar bi ci biti de am na waaye wa tajarradu min kulli xuluqin tahirin mu ne wallahi dañoo rafle ci jikko ju rafet dañoo rafle ci jikko ju laab jullit du fen te fen mi ngi yem ci wax ne yow am nga maqaama am nga cër boo xam ne weeru koor yàlla moo la jox ndigal yaa koy jàpp fu la neex ci at mi te weer wa nga jàpp weer woowu la yàlla di validé bokkul ak weer wi ne ci alquran ba pare nag li gën a garaaw lu mu ci wax lu ne mbubbalee ko nitu yàlla yi Cheikh na Tijaani Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani rek nitu yàlla yu mag yooyu lu ñu wax wéer ko ci ñoom yéen a ngi tooñ nitu yàlla yooyu yéen a ngi yàq deru mag ñi amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim wa ara nisaa al xayi gayra nisaayihim borom kifaaya nee na wallahi comportement bi day mën na niroog gaaya bu solo ba wàcc nga ne kii nitu yàlla yi la waaye gis nga biir ga dara newu ci parce que dara du yàlla waaye amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim ak ne nitu yàlla yi di comporte woo nee na comportement bu mel noonu la yor waaye wa ara nisaa al xayi nag gayra nisaiha mooy la ne ca biiram ak la newoon ca biiru nitu yàlla ya moom du benn ndax biiram dara newu ci lu dul àddina lu luxe rek moo ca ne nitu yàlla yi nag yàlla rek a nekkoon seen biir moo tax El Cheikh ku war a def attention la gis nga li suñu borom di wax wa kadalika jaalna li kulli nabiyin adwan shayatin al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin suxruf al qawli gurura te ku ko mën na ko jàngal El Cheikh moo xam ne El Cheikh dafa ku doy waar la nag moo tax ñi muy nax tamit ku yebu bañ leen a xas parce que El Cheikh ku doy waar la mën na nax ku nekk yàlla xam na ko mën na nax ku nekk parce que nandite la ni nga koy gis noonu xel mi rëy na waaw soo ko dégloo mu wax bu la yàlla dimbaliwul rek boo moytuwul dina la convaincre suxrufal qawli gurura mooy lool ay wax yu rafet yu taaru bañ demee ci xadara ba maag yonent bi ñoo toog yonent bi sukk Seydina Cheikh ñëw feranku laayu ma ñëw toogee ne ma ne waxin bi sax daa jubul yonent ñëw sukk ñaari bëti ooma Seydina Cheikh ñëw ferankulaayu ci wetam dafa nga ne Seydina Cheikh dina ferankulaayu yonent bi di sukk ci kanamam waaw ay wax yooyu boo demee ci xadara ba keroog bi ñu demee man maa jiite yonent bi julli juma ma ne ko alku nga nag waaw su nga defee dof yi nga xam ne bànneex rek la ñuy jaamu mu di leen nax ci wax yu neex yooyu bu demee xadara ba loolu mooy suxruful qawli gurura waaw comme moom nag affaire bi daf ko préparé waajal ko français la jàng communication am pédagogie wax di nax ay nit rek di dem mais nañ def attention ci moom ku doy waar la woote na lu ne woote na xalifatullahi fil ardi xutbu zaman xutbul aqtabul kabir limaamul mahdi lu ne woote na ko waaye woote yooyu yëpp daal na xam ne dara la ci dul dugal bàmmeel lépp fii lay yem ci kaw suuf yii muy woote nii amul benn njëriñ yàlla laaju ñu nekk xutbu laaju ñu nekk dara lim ñu laaj mooy ñu ragal yàlla kon El Cheikh ragalat yàlla nan la nit mën a toxalee weeru koor ne yàlla nee na ma léegi bis ni tey weeru koor may naa leen digal yaa koy jàpp fu la neex ci at mi soo ko jàppee fu la neex ci at mi weer wa yonent bi jàppoon ñu toxal ko dëggal weer wi nga wax loolu dëgg la
loolu fu muy nekkee dëgg El Cheikh li muy def nii du lu baax te jëmul kër te ñun nag seetaan moo ñu yàq Sénégal léegi seetaan gi dafa ëpp mais man maay taw man maay xutbi bi lépp ci man lay jaar maay jiite yonent bi julli juma weeru koor mën naa ko toxal yàlla ma jox ndigal nee na naa ko toxal ci at mi fu ma neex ndeysaan bi mu waxee loolu ginnaaw ko quelque temps rek ma gis ñu jox ma benn vidéo muy julli taxaw ci benn matelas ñaari taalibeem di ko ëpp ñaari taalibeem di ko ëpp kii mi ngi julli booleeg di upp ki ci des moom julliwul sax moom daa taxaw rek di ko upp parce que fi ñu nekk dafa tàng ma ne maa ngi door a comprendre kii li taxoon mu ne yàlla may na ko moom mu mën a toxal weeru koor yi fu ko neex kii boo muy tuul weeru koor yi bu ko toxalee ci sedd ba la jëm parce que ñemewul tàngoor koo xam ne tàngoor doo nga tax ngay julli ñu lay upp kooku weeru koor bis boo dugalee ci bopp nit ñi ne yàlla may na la nga toxal ko ba ñëpp d'accord wallaay ci sedd ba la ko jëmee parce que ñemewul tàngoor moo tax li muy def nii baaxul parce que nitu yàlla du wax lu dul dëgg yàlla du jox beneen mbindeef ndigal pour muy toxal weeru koor ngeen baal ñu wax ko baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah